sama bañ ma wax ko ma ne nee na sutura kenn xam ne muy gën a tey dafa dem këram après mu soobee yàlla moom nekk mais ñu génnee matul 10 minutes maanaam Dakar dafa mel ne Coupe d'Afrique de Sénégal bi Ousmane moo toll na même loolu xam nga ne ko communiqué woon man ba ma waxoon que ne man damay génn tey ba wax ko ci émission nit ñi di ko waaj boobaa lan lay doon dégg nga ci weeru koor loolu mooy wane que ne Ousmane ñii politique ak moom ak ñu ko jéem a dir nag moo leen a yër askan bi dañoo décidé dañu décidé léegi révolution la kenn mënu ko dëgg kenn mënu ko diggante ak Bassirou Diomaye Faye dégg nga Ousmane Sonko ñu wax bi ñu gisee sax conférence de presse bi dafa ñëw bàyyi Diomaye mu dem mu doog a ñëw toog wax jotee wu tamit da koo waxam waaye que koo xamante ni peut-être mën nañu wax vice président d'ailleurs Bassirou Diomaye Faye boo ko nekk ci programme am mu ne bu jëlee réew mi dafay def poste vice président génn premier ministre. Bassirou Diomaye xam naa ko bu baax gis nga ko ko ma tax ma xam nit la ko nga xam ne neex xas ko te da ngaa tuuti rek da ngaa mel nangam ku judd 80 boo ko tëkkalee ku judd 61 mu ne daa tuuti dégg nga Lat Diop nee na Amadou nee na suuf Bassirou Diomaye tuuti waayam ak ni mu mel noonu voilà nee na boo jëloon Diomaye nga teg ko ci wetu nu mu ko waxeeti woon sax Dior Baye ñu ne kii moo représenté Sénégal mais Lat Diop dama ko dégg rek ma tax samay nopp parce que xam ne kii di taxaw mu nekk ministre yow nan ngay Dior Baye mi nga xam ne 80 ans teg la dafa màggat ba lax américains yi jël ko teg ko respecté ko ak laxaayam ak tëliwaayam ak màggat dégg nga jël Bassirou Diomaye mi nga xam ne cadre la jàngkat la ci ndawam war a liggéey réew ngay jël paa bu lax boo xam ne dee ko dese nga naan ñoom ñaar ñu toogee waa ji tàgg paa bu lax bi ñu xas booy bi te li nga leen di dégg di liggéey mas ngaa gis benn liggéey boo xam ne ab paa bu am 80 ans moo ko dàq xale cadre xam nga ko amul doo ne ma football kat yi dañu jël am 80 ans doo ne ma lamb ji doo ne ma ministre yi doo ne ma dara moom moomu bàyyam bu amoon 80 ans du ko jël du ko tax mu ko yónni kenn comme naa kon lapp ko wérul Macron 77 la judd Macky Sall mat na ko bàyyi te fii la koy topp di yësër yi mel na Macron bàyyam dégg nga su fekkee Macky Sall topp Macron ci ginnaawam Macron mel na doomam su fekkee loolu rafet kon Diomaye Faye bu demee foofu dafay rafet mais dafa am lu am solo mooy Lat Diop dafa am lu ñu war a xam ñun yoruñu candidat boo xam ne moom mburu mu fanaan ak maanaam candidat bu am màgget la Amadou Ba màgget la de sant yàlla jël moom ak Macky Sall baabu lax nga jël ko benn ko ne da koy jaay nit ñi ba pare di ko sant candidat wu jàmbur na ko bàyyi parce que man Lat Diop dafa am lu ma xam ne bu ko wax bu ko defee man barke Sëñ Touba Mbacke la woteel Amadou barke Sëñ Touba na ko def ma wax li ma koy wax na jël Amadou Ba bu ñuulal pendant une semaine rek mu génnee ko ñu xool ko nan lay def waaw day ñuulal di penturu parce que dafa màggat ba lax moom mënu na fanaan a yem dégg nga ba pare nag nekk paa boo xam ne day ger ñoom seen Macky Sall lañ wax Amadou Ba dafa ger mu gëm ko ba fa muy élection man de boo ma waxoon Sonko dafa ger rek ma wan lu leer ma doo ko yóbbu soo ma waxoon Diomaye dafa ger dinaa ko weddi ba keroog ma si gis preuve lan moo tax Macky Sall ñu nekk Amadou Ba dafa ger léegi nag yow màggat moo xam ne ba lax yor alal di moomu dégg nga ma ñuulal bopp bi ba mu xam ne nii président bi ñuy wàccee yow yaa ko mag fuuf ba noppi bëgg ñoom nax di gone la dégg nga ba pare amoo programme dégg nga ba pare nekkoo ci lu leer ah soo paree ñu ne la yow juboo parce que da ngay jaraate di jër ay juge kooku noonu boo ko bëggee di ko gën a nit ñi ah moom dafa amul li mu yore moom Lat Diop ba pare dafa muusul parce que man jàpp naa ne voilà ki nga xam ne ab sénégalais mënoo contesté na sénégalais te ay sénégalais fal ko yoo xam ne yow gënoo leen ndey gënoo leen bàyyi gënoo leen yeew ñu wote ñu tànn ko mu nekk président Sénégal nga ne bu demee Europe daf koy xeeb parce que ci kanamu bu Joe Biden la tax kon moom ab complexe la gëmul réew mi gëmul tànn bi waa réew mi di tànn moo ne moom mi ngi noonu niróo Mame Ndiaye sax ak wangam
bi ko defee ministre dañ ko respecté ministre am ba keroog ñi koy wàññee ne ko nag bu dee ñàkk a jekk ci banc Mame Ndiaye Savon moo gën a ñàkk a jekk ci table conseil des ministres fuuf te bàyyi nañ ko mën nañ xaar ñu jeexale foofu li ma la wax nii nag yóbbanteel ma ko Lat Diop ba mu léegi daa ko seetaan sama oto di ko dégg ñu nekk di marginaliser ay nit naan ni Diomaye mel moom wangam woowu ma yor dem doccu ñëw nuroo ko jeeg ba noppi di toog table du conseil des ministres dégg nga ñu bàyyi ko fa mu toog fa mu nuroog Mame Ndiaye Savon xam nañ luñ mën a wax moom buñ ko mënee bàyyi mu toog suñu place conseil des ministres te loolu président def ko ñu respecté ko Diomaye bu ko sénégalais yi tabbee na respecté choix bi ko sénégalais yi tabb moom li mu bëgg dama ko koy wax fii dina deeta du ko amati mooy nekk dégg monsieur le ministre dégg nga dafa yaakaar ne mën naa naxante ba Amadou Ba toog fi falaat ko mu nekk ministre ne ko moom day dee rek waaye dootu dégg dara. jërëjëf maire sax du ko dégg. jërëjëf. aja Mor aja. voilà mu ngi noonu ba tey moom mooy